man gis na ko xamne patient la yoron legui patient wit nako lu mat 2 mois demb la ñew sama place né mako dé bi maté 15 jours bané da nekkar ko patient bu ndaw manam musta gis résultat bu mel non ci changement ande benen producteur tamine def nako ci pépinière parc tomate né développement bi am tay musko gis ci développement musko gis développement pépinière té ñom ñep non lañ mako waxé jotone nako testé bima ko testé gis na ni efficace na trop ci pépinière yi parce que poivron la ko defone et photo bi ma ngi ni racine yi dafa gëna développer té pépinière bi dafa gëna dëgër am vigueur man mom gis na ci temps bi bu def nako sama tool gis na ko 4 war la won 3 war la defone ci ki bi ci engrais bi benen war bi ma deful bo ñewé dang koy xamé ñiko don récolter jigen ñi sax dañ mako don laaj ni ma lan motax soble bi fi gëna dicc chaque jour bi néna ma soble bu melni amugul ci marché bi ren du daw du ren kañ pomoron ren la ko jëk def mais parce bi mu defone ren engrais bi boko gisé da nga xamné man limay wax yalla rek motax di wax sama tol ken momako mako mom suma ci gissone luddul non dem len koy wax man di wax deug yalla engrais bu mu ko defé ci sama tol gis na ci li xamantene ni musumako gis ci sama tol am ñu xamantene dañ dan tok bi yak ñunam wa yow yow badara lan ngay def ci sa tol bi li tax tol bi melni yenen tol yi melne man li wax deug yalla man nak dafa am engrais bo xamantene man mom lañ may mom la ci def bima récupérer ba pare dans 5 jours cela ko saw mais bima ko sawé bima dawalé une semaine joxna ma résultat bo xamné dawumako am bima def iré ñu bari bo gisé téwuñu tay moy dañuy récolter seeni pomme de terre mais ba jamono jing koy récolter fim tol ni garab gi déwul durée de vie bi nga xamné mom la garab gi wara am daf koy yok moy fekkon nga récolter ben 3 mois man nakoy ba 5 mois ta foko def fa nga baye li meuna dé 2 mois mom mu ko né dund leen 2 mois kon déjà lool rek benen affaire la amna ñuma jitu marché 2 jours mais man sama soble andi won na fa 100 sacs 50 kg 250 ku dem marché mo fa am soble mais man sama soble ba ñu ñëw kak soble bi dama ni bima ko jaay 250 300 la ko jaay mayna ma tamit may xanal sama poste parce que sama akulaita rek lay wax deug yalla parce que li ma def ci iré ak map ko deug yalla ben saaku map la ci defaat ak ben saaku iré day yok sa rendement ndax gantax gi bu lekke bu bari day mëna produire kon yoy yep ay avantage la yo xamanteni ci amna ci mikosol mikosol nak waxuñu pour luko jaay mais baykat de gisal nañ sen bop defal nañ sen bop tay ji ni wax deug yalla gis na ci sama bop bu baax jappal na baykat bi ci rendement yi nga xamanteni mom la warona am ci souf manam ñom wa albizia liñ waxone ci mikosol ci réunion beulé buñu amé ñett moy ñi japp moy mikosol bi day ar gantax bi day tundal gantax bi day ar sosol souf moy dundal sa souf comme dañu waxone rek ñun gis nañ confirmation ko ko amul won mom nga ko dem wuti engar be kay limay ñaan kuko amul won demal wuti ko kep kuko amul demal wuti ko resultat yu positif lañu gis ci mikosol bi kon baykat bo xantene ci defoko won na nga prêt pour jëndiko def ko man tanko vraiment albesia dañu amal chat engaram quoi parce que bokku na ci campagne fi mu jëy ñew mais depuis ñew fi dañu gis ni mbay bi dañ ko révolutionner donc di wax albesia ci kaw ci kanam rek Thank you.